dëggal sa bopp sëñ bee ko def léegi la gis ñaari mbër yu signé contrat nga ne bis ba na nga dëggal sa bopp ñu dóor la ab jàkku nga rikkile ak procès pàcc nga régi dëggal sa bopp nag sëñ bee ko def dëggale woon sa bopp de waaw dëggal gi boppam mooy xam nga nit ku ñuul néewoon na sax lu ñu ko considéré mais sëñ bi dafa participer xeex ba tax der bu ñuul am benn wàccuwaay mais am indépendance ci moom boppam rawatina ci Afrique mais bu dee ci niveau yi ci des nit ku ñuul dafa bokk benn sëñ bi muy wax ci Masaalikul Jinaan dafa jëkk a wax ne der bu ñuul du waral nit ki ñàkk a bokk wala mu ñàkk a comprendre mais der bu ñuul du waral nit ñàkk a séddu ca cër yu rëy yi ndax yaa ayyuhan naas innaa xalaqnaakum min dakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila li ta'aarafuu inna akramakum 'inda Allaahi atqaakum. tedd nga ji ci doomu aadama nekkul ci aw deret laa fadla li arabi ala al ajami illa bi taqwa loolu la Moustapha wax. waaw sallallahu alayhi wa sallam. gënante nekkul ci kii ajam la kii arab la mais gënante mi ngi ci ragal yàlla. sëñ Touba bi mu ñëwee ngir doomu aadama nit ku ñuul moom boppam mu may ñu indépendance daf ñu jëkk a may libéré yi ci diine ndax defe naa sëñ Touba ci moom nga gis bi mu ñëwee wane ne fa laysa yujibu sawaadul jismi safahatul fata wa suul fahmi te boobu kon dañuy jàpp ne nit ku ñuul dafa dof mu ne déedéet mais nit der bu ñuul wër te tax nit ki jàpp ne yow bokkuloo mu ñëw andi wane ne kon ci ragal yàlla la nit mën a jaar ba jàll mu indi ragal yàlla indi xam-xam ba tey nit ñu weex ñi ñi ngi raamal nit ñu ñuul ñi bët bu set nga gis ñi li bind ci sëñ Tuubaa ci nit ñu weex te yor boroomi xam-xam doon borom cëri yàlla kenn xamul lu mu toll taalibe yii ko topp tey li naar yi bind jëme ko ci sëñ Tuubaa moo xam ñenn ñi nekk ca Makka wala ñenn ñi nekk ca Gànnaar wala ñu nekk feneen fi mën a doon li ñu bind ci wane position bi sëñ Tuubaa amee ci diine ak dëgër gi mu am ak nungul gi mu ko nungul loolu defe naa jafe na ñu xamoon ko ci keneen benn loolu bu amee mu ñëw xeex noteel ndax xam ngeen ne bu dee ci Afrique jamonoy sëñ bi AOF defe naa lay tudd muy Afrique occidentale française côté bi sëñ bi di ñëw jamono bi sëñ Touba di ñëw xam ngeen ne fekk na ñiy not wàcc ci biir continent bi indaale seeni gànnaay mooy seen alal di la xëpp wala ñu xupp la xam gi mu xam boppam ak dëggal gi mu dëggal boppam mu teel leen a wax ne lastu axaafu durra xalqin ba'da ma fawaltu amriya ila rabbi sama man moom lu mën a xew mooy du ma ragal mbindeef ginnaaw bi ma xamee ne yàlla rekay boobu ba joxul sama bopp nasaraan boobu sëñ Tuubaa jàmmaarloog ceddo yi jàmmaarloog ñeneen mën a muñ li ñu am ci sëñ Tuubaa nga gis koo xam ne bëgg na ñetti dërëm mënu koo am di wër Kajoor ak Bawal bindu téere di ko jaay ba noppi ñu proposé ko pouvoiru adduna mu woon ko ginnaaw wax ne awma ci yitte sama bëgg mooy xam-xam ak diine te boo jàngee xaalu leer kan ab li abwaabi salaatin tahus jawaïsa tuhni kulla maa xiini fa qultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi wa rasul radiya xayral ilmi wa diin wala su arju wala aksha si waa maliki bi annahu jalla yugnini wa yunjini aw ma lu may ragal aw ma ku may ragal aw ma ku may yaakaar ku dul yàlla nasaraan bi indi gànnaay sëñ Tuubaa jihaade xam-xam inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan qadiman wal muhaymin shahid ginnaaw yàlla mooy arbitre bi nga xam ne mi ngi jàkkaarloog ñëpp sëñ Tuubaa ne man xam-xam laay teg ak ragal yàlla lu tax boo ragalee yàlla wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib boo ragalee yàlla yàlla lay wutal solution force sëñ Tuubaa mooy ragal yàlla mu wane ne ko nit ku ñuul kat wërta des gannaaw mu taalif ay téere ba tey boo jóge woon ci fa gën a sori ñëw fekk fi xam-xam mu jàngale ci fiqh jàngale ci tasawuf jàngale ci tawxiid taalif ay téere mu jëm tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam taalif ay téere nanga ma nanga ba noppi nag jàmmaarloo ak noon yi nga xam ne dañu ne du fi amee sëñ Tuubaa ne dana fi amee ñu jël seen pexe yépp jël seen doole yépp ngir jàmmaarloog moom mu taxaw nag moom wakkilu ci yàlla wéerloo wakkiloo boromam ba am ndamul biiram rafet bitteem rafet
mu not ay noonam te jëfandikoo benn gànnaay defe naa tey bu fekkoon ne Sëñ Tuubaa demutoon à 1895 ci géej gi. bu desoon 1895 ci géej gi noteel du fi jóg ba léegi noteel day continuer. li ngay xamee ne noteel day continuer. da ngay xool avant ñu agsi ci moom ak bi ñu agsee ci moom lu xew avant ñu ñëw ci sëñ bi. tubaab bi muy ñëw ci Afrique soxlawul benn pouvoir rek ñaari pouvoir yëpp la ittee woon. moo xam pouvoir temporel wala spirituel. ndax bu fekkoon ne sëriñ si rek la soxla du xeex ak ceddo yi. te defe naa da ngay gis bataille de nangam. kon am na lu ko taxoon a jóg. bu fekkoon ne it not ceddo yi pour moom suuf yi rek ko tax a jóg doo ko gis mu dajeeg sëriñ si. mais kon laal na fii mais biñu agsi ci Sëriñ Tuubaa nag ba daje ak moom bañ ca jógee waxatuma la jéem naan dañeen jéematee jëm ci kenn. waaye dafa may indépendance am réewam may indépendance ab continent am may indépendance der bu te xeexul amul benn lu Sëñ Tuubaa yàq fenn wala ñu ne ñooñ Sëñ Tuubaa yàq nañ dara fenn. xam nañ ne bëri bukk ak mbaam la yàgg mbaamay daal parce que ku wéetal yàlla ànd ak yàlla nekk ak yàlla lay taxawu ci wet gu nekk. loolu tey bu ñu ko doon nettali histoire ñu ne la Sëñ Tuubaa bu ñu la waxul Sëñ Tuubaa ñu ne am na benn réew ci misaal. ndax léegi la nga dégg historiens yi di ko nettali fii tëb fi Sëñ Tuubaa ba tëb fi lu baax li fi nekk jëggaani tey boo doon portale rek ñu ne am na ci benn réew ci réewi Afrique yi ab dëkk bu ca tudd Sénégal am na ku fa ganee jamono ca Bawal màgge ca Saalum yaroo ca Kajoor dajeeg noonu yoo xam ne dañoo boole yore gànnaay bari pexe mu dajeeg ñoom ci combat boo xam ne li ci gën a yéeme mooy doo dégg ñu ne maam yi kenn deena keroog bi Sëñ Tuubaa dajeeg tubaab bi wa bi yu jaddidu sabilillah adal wala bi danaa fexe ba yoon wi leer te kenn du loru ñu ne kooku kat ca Kajoor la jóge woon jàmmaarloog noonu ya yóbbu woon nañ ko benn dëkk bu ñuy wax Ndar teg ko ay tuuma amul avocat bu koy plaider te du weddi ndax Sëñ Tuubaa du weddi conseil privé bi keroog bi ñu wooyee jàkkaarloog moom teg koy tuuma ba ne ko yaa def nangam benn baat la Sëñ Tuubaa tontu keroog nañu woo ñu ko wax ñu ñëw ñu nettali la kooku ñu ne jëlee nañ ko fa yóbbu ko mu xam ne ay fen la mu ne hadamtu ma banaahu kullu man jahad min al fira bi qul huwa allahu ahad fen yu ma fa fekkoon ak i sos yu ñu teg maa ko mabb te qul huwa allahu ahad laa ko mabbe lu ma fekk di taam ñu ne la yóbbu nañ ko kat juróom-ñetti at yoo xam ne ci kaw yi tuuma tàggale ko njabootam loo jàpp ne bu ñu ko defee duutu del si def nañ ko tàbbal nañ ko ci kàmb def nañ ko mu jógee fa ñibbi si wax ne sama dellu gi ci réew mi nay jotug sama ñooñ réew may leen indépendance waaye sama ñibbi si yow yàlla demande bi ma ko dugal mooy mbooleem ko dund l'islam na ko liy jural texe adduna ak àlaxira mu moom boppam supporté l'islam ma ŋànk ko taxawal ko bu ma génnee ci sama xat-xat yi day xi asil ajila bil bishri ma madadi ata uqima li diinillahi arkana te ba mu fa nekkee xamoon ne rajawtu annaka tahmini wa tansuruni nasran asisan bi nay li min ko ridwana xam na ne yàlla rek moo koy dimbale yàlla moo koy jàppale loolu ñëw mu ne kat yéen ñi ma yóbbu woon ñu ne kooku bañ ko jëlee ci réew moomee kat dañu koo delloo si juróom benn weer la fi def yóbbuwaat ko mel ne réew mu tudd Gànnaar yóbbuwaat ko Thièyeen def ko taxta iqamatul jabriya résidence surveillée boo xam ne fukki at ak juróom moomul boppam te lam doon xeex di xeex mu gañe leen ba noppi na baal naa leen te baal gi ma leen baal yemul ci ne dama leen a baal rek bu ëllëgee ñëw ñu topp ci déedéet waaye ku gis sama mbind mii na xam ne baal naa ku ma tooñ te du ma fayonte benn bakkan door a waxaat ne jéggal naa sama noonu yépp du ma jañanteeg ñoom ndax yàlla moo ma jéggal te ba muy wax tabbalu ci ne diw Mbàkke wala diw Faal wala diw sama taalibe jullit ñi lay wax ku génne sa bopp yaa génne sa bopp waaye xafisu suñ ummata xayral mursali anil lasina kafaru bi rusul yow yàlla daal na nga senge ñi gëm aar leen bañ mucc ci ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla seen borom xul ummatal mustafa an kullu mafsadatin wa tarxamil xalq yaa man jaddahum badaa histoire boobu boo ko doon jàngale tey ci adduna dañ naan ndax ku mel ni ma sàmm ñun ñun ñuy jox misaal lan la ñuy jox diw doon na xeex barki démb ba nangam diw xeex na barki démb ba nangam ray naw nit taal nay dëkk gas nay nit suul gañe na am na pouvoir fa la yem sëñ Tuubaa nag ma ne wokkul kenn xuri ñu ko te luñ jéem def nañ ko ba mu jot ñëpp may leen indépendance boo xam ne dañ ko war a jàngal xale yi li nga wax dañu war a jàngal réew mi kan mooy sëñ bi sëñ Tuubaa duñ ko jàppe comme ñu ne sëriñu murit affaire confrérie daal lañ ko kon tënk sëñ bi ci mbirum confrérie mooy ñàkk koo xam
loolu moom am na ci mais iñaan it am na ci man moom lu leer laa lay wax. ndax iñaan mënta weesu passe bu rafet taxut a gañe waxoon naa ko fi seen waajooju keroog passe bu rafet. taxut a gañe diw mën naa passe rek. mais taxul équipe gañe. foo ñu dugal. mais bitee gañe. mais léegi bit bi kan la concerné. du ne équipe bi gañe na. am déet am nga naan diwa dugal rek. kon ndam li ñëwul équipe bi. mais dafa naa bu nekkee yaa ngi ci décision bi. bu fekkee ne tey équipe bi gañe na boo leen di yëg xanaa équipe bi koy yëg. du ne ëllëg kenn ay football dañuy jàppee ne sëñ Touba cërub yàlla ndamul réew mi ndamul nit ku ñuul la ba noppi. ndax nangu nañ ku fi am médaille d'or ñu ne am na médaille d'or. ku am médaille d'argent ñu ne am médaille d'argent tey bu fi président de la république jógee woon dem meneen réew buñ ko sargalee ñu ne nag démocratie Sénégal wala diplomatie Sénégal moo avancé. nangam mais ku nu may indépendance bu Cheikh Ahmadou Bamba bu ñu ko présenté wu lu ñuy présenté mais xanaa dañ naan noo kalang loolu day tardé réew mi kiy bay gerte day bay gerte kiy bay ñebbe bay ñebbe kiy bay xaal bay xaal. mais bu ñu boolee ñebbe jaag xaal jaag dugub ja mooy indi développement mais bayoo gerte rek tool bu naan nga ne ba ko bayoo dugub lu ne nga ne déedéet du loolu sëñ Touba tey ni ñu d'accord ne pétrole bu amee ci réew mi njariñu réew mi sëñ bee gën a riche pétrole parce que ndax emploi yi sëñ Touba créé ak ñi sëñ Touba créé ñu tedd pétrole mënu ko créé. dinañ ñëw ci ñi sëñ Touba créé ak modèle bi nga xam ne moom la bëggoon a tabax. defe naa étape bu am solo ci waxtaan wi la. mais sànq dafa wax ni ñu war a jàngale sëriñ pour ñu xam dëgg-dëgg kan mooy sëriñ bi mu bëggoon a taxaw ci ay moment yoo xam ne sëñ Gana bokk na ci yu jafe-jafe ci yoonu géej gi mooy départ bi d'abord. sëñ Touba waree départ gi fajar googule xew-xew yee fa xew mais également wax nga sànq ne yoonu murit wii nga xam ne tey moom la ñuy wax ci weeru koor la ko sëñ bi taxawal yaakaar naa du woon lu yomb. taxawaay bi nu mu demee bañ agsi fii. waaw du woon lu yomb ndax benn. sayxu tarbiye sayxu taalim moo amoon. bu njëkk sëriñ buy jàngale moo am di ami àllarba di ami dibéer muy ay dimanche. donga yi bu nawet jotee ñu ànd ak yow dem ca tool yi ak say soxna ak say surga nga am barke sëñ Tuubaa bi mu ñëwee wóotewul ci lenn lu muy jëmee ci yàlla mooy tërbiye nit ñi defar leen parce que doomu aadama dafa aajo woo defar te li mu woote ni nga koy xamee daa ilallaahi jalla fal mujibi lahu ridan wa naajin wa muhtadi ila la sëñ Tuubaa yàlla kese la woote waxul a tariqatul mbakki waxul a tariqatul musuubi waxul al muridullaahi la wax ki namm yàlla jëm ci yàlla ci jamono bi mu ko doon taxawal fekk na ceddo yaa ngi fi jamono bi mu ko taxawal fekk na sëriñ saa ngi fi mu xëy ñëw wax ne képp ku namm yàlla ñëwal ñu dem ma woon la yoonu suñu borom ñenn ñi ne kii kat dafa bëgg a tas li fi xew pour buur yeeg mbooloo mi leen toppoon ak dem fekki ko loolu mën na jël ab haine seen diggante ak moom ñenn ñi jàpp ne bu wootee li mu indi lu bees la loo xam ne xamuñu ko dañuy jël seeni taalibe dañuy ñàkk nangam ak nangam loolu na nga xam ne début murit gi daanañ leen dóor ñoom murit yi lii xew nii ci jamono du dara de ca départ ba muy doon ñaar ak ñetti murit ak juróomi murit daanañ leen dóor nga dem jébbalu ji ñu taal sa kër nangu say tool nangu sa soxna dégg nga fi ba tàyyi ñu ne bu njëkk dañuy wax ne lu jigéen bon jur ab murit wala nama daan ah bon mais loolu lañ daan wax loolu lañ daan wax considéré wuñu woon murit dara sëñ Tuubaa ne leen ca jom ca fullaam ci xam-xam jëm na ngeen muñ te xool saxaaba yi xool la wut gaa yi de saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diini encouragé leen ne leen ñooñu dagg nañ lu gën a metti mais saxaaba yi dagg nañ seen i baat naq nañ leen ciy ndox nangu nañ seen i alal génne nañ seen i kër sëñ bi di leen ko xam ne waaye nag seenu tagg ngi ne fang ci alxuraan nga xam ne bu leen ko mas a wax dajay teg lil fuqaraa muhaajiriina alladina uxrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwaana wa yansuruuna allaha wa rasulahu ulaa'ika humu saadiquun ne leen muñ leen te xool ñooñu ñooy seen i bàyyi ci diine waaye di ca dolli leneen ne leen nag yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim bisa ngi ñëw boo xam ne bu yàlla wootee kuréel bu ne kay seen jëwriñ bu ma leen wuyulee danañ xam ne mat na sëkk lim doon jébbalu ñu génne la jébbalu ñu nungu sa kër daana am sëñ Tuubaa moom tracé yoon wu leer fexe ba ku ñëw fi moom mu won la yàlla kese sëñ Tuubaa wunul nit ñi boppam yàlla la doon wone
sëñ Tuubaa yóbbuwul nit ñi ci boppam sëñ Tuubaa ci yàlla la doon yóbboo dafa wax ne man talabal wusula lil jalil fal ya'tasim bi sunnati rasul bi an yulasim muti'an la yamil fi zahirin wa batin an sabil yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki aada ku bëgg a egg ci yàlla na topp sunna si rasulullahi wut sëriñ bu koy womat boo xam ne du jeng ci genn wet da koy womat ci xam-xam ak tërbiye ko te tàggale ko ak bida ak lu wuteeg diine nit ñi booba comprendre li sëñ Tuubaa andi lu mu doon sukkal nit raamal nit wuyoo santu nit di ko liggéeyal ba léegi sax ñu comprendre dañuy dàq loolu te nit ki fekk ab docteur a ngi am di faj saw yaram am docteur buy faj ruu sëriñ moo mënta ñàkk ndax mooy faj ruu mooy faj ruu docteur du faj ruu de te saa yu sa yaram woppee ñu ne la moytu sukkar bàyyi yàpp guddi leel doxantu da nga gis ponkal moo xam ne ne ko doxant da nga topp mbedd yi naan jagg te docteur la ko wax mais jëmm la yar kon sëriñ bi tërbiya ruux di ko defar te sëriñ moom benn tekki la am fa cheikhu laa yuxaalifu bu shafaa fa man naha amrul murabbin tafaa fa ay suma amarakal murabbi fam tasilil amr tasil li rabb sëñ Tuubaa ne sëriñ moom mooy ku juyewal ak rasulullah li yonent bi indi woon leen kooku bu la digalee defal bu la teree bàyyil mu jàngale loolu te li gën a yéeme muy sëriñ boo xam ne moom li mu lay digal moo ci jiitu xam nga ñaari jàngale na am li ñuy tuddee nasriya ak tatbiqiya muy pratique ak théorie am mais damay wax ne xam code de la route ba noppi am permis te amoo wata taxut a dem doo mën a dem de. mooy yu dal ustaas yenn yi rek mooy waa di nekk fii di ñàngal dara am nga permis xam nga code mais amoo wata am nga permis xam nga code mais amoo wata doo ba dem tey des na doo dem fenn sax léegi nag boo amee permis ba noppi am xam code am wata mais da nga mën a dawal yin wu leer wu normal ba egg fa nga jëm mooy kon faaw nga am wasiila te essence bañ a maa. ndax fa kullu man adima cheykhan murshida fa sayqohu cheytaan ay su qasada ku ñàkk sëriñ bu lay wammat saytaan di sa sëriñ te bari na ku naan awma sëriñ am na sëriñ parce que téere ba mu jàng ba gëm ko bay weddi koo koy sëriñ wax nga dëgg. dëgg la moom téere ba nga jàng bay weddi koo koy sa sëriñ waxati nga dëgg. ndax yow bindoo téere bi te ay texte ngay indi ay nangam ak i nangam nga indi sëñ Tuubaa jàngal loolu mu nekk lu jafe-jafe loo xam ne ci diggante boo xam ne bi mu ko indee ñu comprendre ko jafe na waaye mu di leen muñ loo ku ñëw mu ne ana sa way jur nga ne ko ma nga fa am nga mag nga ne déedéet nangam delloo yor ko ba mu wàcc nga ñëw sa way jur demal ci sa way jur boo ñëwee jox ko sa bopp mu teg la ci yoon